dëkk ci lu bon di jëf ci fi lu bon Adamo li ñu waxoon naa ak suñu direct ba axura kenn da ko wane sutura jàngu ni da koy sàng xam naa da nga laal waa li waaye ni nga dogoo ni bàyyi nga te ginnaaw yàlla jour boo bàyyee ay saak ak wane awru jàmm lay xewee te boo xewee Adamo boo xewee di nga am la méttee parce que yow tooñ mal la parce que ay xarit lañ mais boo xewee Adamo yow di nga gën a ñaaw de parce que xewi da lay ngacc xewi da lay ngacc xewi da ngay mel ni ko jabet loo laal du baax foo jublu du baax loo soo añee sax añ bi du leer parce que xewee metti ni xewee moment bi te ay saaga la ko xewal te saaga ku bu xewee te la xewi te Adamo gëm naa ne incha allah kaay awuma ci waxi dof yi may wax kaay awuma rek xam naa te jëm ngaa jàng awuma ci waxi dof indil ma Viviane xewi woo tuuti waaye Viviane xewi woo Viviane xewi woo yaay ki xew a xew li tax Viviane du xewi il est attirant il est mignon de Viviane may na ma 2 millions moo tax ma choquant énervant généreux en plus Viviane li ma may dama appui loxo nit nga di ma daal may daw mbëggeel nga may laaj ma bañ sang pere yaa ngi may daal may daw mbëggeel nga may laaj ñaara aja may mun a may dogo journaliste yi ak télé yi ku yow musli ci ñoom ku yow rek musli ci ñoom yu wér-wér xoolal ñun ñii moment bi kenn dégg ko moment bi nag jàkkat yi ñoo xew mais bu koor gi jeex ñuy xewi koor gi bu jeex ñuy xewi te xewi googu li tax ñuy xewi journaliste yi ak ñi liggéey télé ñoo leen di xewi loo mais tàggatu Seydina Muhammad ngeen war a favoriser assemblée ñuy dox fii ngeen favoriser lu ñor ngeen jël ma lu ñorul ngeen jël ma lu baax ngeen jël ma te takka si naax man koor ba koor laa gis koor ba koor la leen di wane télé émission yi di bari mais bu koor gi jeex ngeen leen di xeewil bàyyi nañ say xel ci yàlla ku nekk say xati mati bàyyi nañ say xel ci yàlla dee am ku nekk say xati mati bàyyi nañ ñu dof fii ngeen favoriser bàyyi ñu dof fii ngeen favoriser Sénégal daal ku wax dafa rek ngay bëgg mais ngeen jël leen takkal si naax bu koor gi jeexee te ngeen jël leen ñu assurer tukk ci seen émission mais bu koor gi jeex ñu leen teg ñi manqué ñi nag ñi manqué ñi